probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Ndar du takku sanu Ndar leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël garaaw gerte yàlla dina la jox leneen lu gën loolu. ci famille bi la nekkee. non man sama yaram mënul dem. déedéet kaay rek garaaw sama yaram mënul dem. ñëwal rek ñëwal garaaw. sama yaram déedéet gaaw ñëwal rek ñu dem garaaw. waay sama yaram. déedéet ñëwal rek ñëwal garaaw. waay sama yaram. kaay rek. ay waay lan laa dem yàlla man torog naa. ñëwal ay man torog naa. gaaw bàyyi li ngay wax. waay dara day may sama jaw. ñëwal rek garaaw ñëwal. salaamaaleykum. xeexuñ. woo naa Serigne Medoune Seye borom tawfeex moom laa coupé léegi nee na mboolem luy problème ca Thiès yi xale yi daan def réglé na lépp muy problème mu police baak problème mu biti ji ak lépp réglé nañ ko nanu ñëpp si waat Thiès toog Thiès lii laa terminé ak moom léegi nag damaa bëggoon ñu jël suñuy bagage ñun ñëpp ñu ñibbi waat Thiès. ma ne war naa ta wax ci su réglé problème mu bor yeeg problème yëpp problème souvenir yi sax mënu koo effacé yow bañ fa nekkee dañ doon raane kuy dagg ticket wu nawetaan kër ga fees del na stade ñu ñëw di leen fay ko bor ñoo ñëpp da leen mën a fay am na ñoo xam ne sëñ Medoune Seye xamul ne ameel ngeen leen bor man kenn du ma àq si dew ma. doo ñëw nu dem. yow may ma nee na réglé na cas yi réglé problème yi fay bor yi fay na lépp. am nañu mboolem luy problème yu booy yi defoon Thiès rek effacé nañu. ma ne dew ma tant que aw ma ci preuve 100% du ma dem de. yow daal Ndar rek. Ndar dama jàll rek baax na def. wali na la. waaw. kaa ñëw na. encore cas ñëwal rek encore cas. waa kii kenn fase wu ko woon. salaamaaleykum. maa salaam. kaay toog fii kaay toog fekk. dafa nànk rek dafa nànk toog. dóolam la nga te. ça va bien. saw. ça va borom njëkk laa du ma nuyu. damay sëy. Papa Dërëm. waaye yéen ñi de tant ki dafa am jaaxle te amu fi kenn ku dul yéen. tegal ni sa yére yi dégg nga. ma dem xooli Niankou. doy tax. déedéet daa xooli Niankou. saw na ngeen def. ah jërëm. alhamdulilah. gaaju ngeen def saw. gaaju. naka waa Jolof. xale.
naka waa Jolof waaw moo jaaxal. ba mu sotti. naka njaboot ga. naka soxna si. ba yëg nag yi. man dama dem Ndar seeti sa doom yi foofu ma fekk foofu ma ñëw ñu woom sama doom yi xàmmeetuñu ma say ki mu tudde woon Ablaye Sow mi nekk weli ngar Ablaye Sow gi ma ko tudde woon ma ñëw loo ko Ablaye miin woni bambaare yaay wolaani mu ne ma yow yaay lekkakat xamu man yoo Ablaye yi sax xamuma dërëm loolu méttiwul bu fekkoon loolu rek xam naa xale la mun na màgg waaw mais dërëm li gën a naka sama xel bi ay mag mu toog ba yàgg rek ma ne sama soxna kaay nga jënd fii yappa ñu lekk mu ne ma ala min commune Ndesaan ma ne ko xool yàlla Ndesaan mu ne moom léegi day takk ko takk nan ko ma ne ko tekk waxu la lool de da nga dégg pël waaw loolu lay wax loolu ma ne ko yow fan ngay dem fooy takk la mu ne xaaral mu dem woo ñaari paa yi naka si koñ bi ñooñu daay ñëw daañu may wax ma dem gaaw nit ñi dañu waxoon da nga dee ñu jël sa yow jël ko jox ko sa mag sa benn raxari bu nekk fii ñu muy taala suñu moo ko takk. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. saraka takk sa jabar. moom sama benn doom moo ko teg mu takk sama jabar ba am doo doom. doo mais li nga immigré dafa yàgg ba nga ñëwee Thiès li nga fa immigré dafa jël temps la fàtte. juróom li ma gën a naqari sama àdduna loolu dafa bokk a bokk. li la gën a naqari sa àdduna sax waxaguma la ko. bu ko déedéet bu ko wax Sala man yow laa tuddee Sala. déedéet man Kaaw laay tudd. Kaaw waa déglu rek. doon dee fàtte ma. waa déglu rek. Sala. man nekkuma Sala. waa da ngay déglu. ma ne Sala. Sadio Mané mi nga fi bàyyi woon transféré nañ ko ci beneen club. bu ko wax loolu bu ko wax. dem nañ la Mané mi ngi fi bàyyi woon. doo ngay wax ma. da daan bokk ak yow terrain bi di football ak yow di la paas. ngay dugal te nangoo koo paase. waaw beneen club jënd na ko. kii ne lan lay waxal ma. Soda takk nanu ko. ayaay. asalaamaaleykum. waa kañ ngeen jigéen li. ayaay. dafa ñëw kan nga ñëw. ñu ngi dem ci biir waay. ayaay maa ngi koy. Sala mu ñëw rek Sadio yàgg na la paas di la paas ma nga bañ. Sala mayal Sala mu naan waay balaa dee waay. loolu amul problème. yéegam yooyu. jox ko ndox. ndànk mu ñëw rek mu ñëw. waaw yëkkati ko. Manchester United moo jënd Sala. Manchester United moo jënd. waaw yow tamit dërëm doy na nag. Manchester United moo jënd Sala. moo jënd Sadio man Sala ngi ma yëg. Sala mais Sala yow mujj ngaa dis ci diggante bi de Sala. bu nekk assistance ci ñi après benn épisode bi nag ñu def ko séquence continue ay def ñu bañ dara ko ni ñuy génn ay dañ soo ko wax ne fan dañ la doon wax
maa ngi réer. Oh! Elle est bon couple. Yegg si nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du takkusaanu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34 avec Serigne